الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال بفروض وسنن. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mas naa laaj ndax xam ngeen liimaan ak lislaam ak lixsaan ñu ni ko dégg nañu ñu di ko wax mu ni liimaan mooy nga gëm ne lépp lu am sunu boroom moo ko dogal. islaam mooy lépp loo am nga génne ca wàllu yàlla. ixsaan mooy lu suñ boroom dogal mu neex la. delluwaay bi sëriñ Alxaaji Mbàkke waxtaani sëriñ Tuubaa. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi. الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال بفروض وسنن.